émission boo xam ni ñëpp dañ koy xaar bu teyee bu am bu subaa du am wala bu teyee nga jox Mor Thiam bu subaa nga jox Paate. Mimi Touré kër Mor Thiam xam nga yàlla daf maa wërsëgalee bépp autorité bu fii ñëw yàlla may na ma chance mu fexe ba jaar samaan ma jëflanteeg moom ay kàddu mu doog a dugg te tey au pouvoir nekkatoo fa léegi amal ngëm te xam ne yàllaay doxalee noonu ay mbiram réew mi nekkul kenn doo nga koy jiite du dëgg. est-ce que xam nga ne ku ñàkk jom mooy tegaate ba man borom jom laa te ma xamal la maire li ma doon seet gis naa ko daa am lu ma doon xool non mbir mi leer na maire man li ma doon seet gis naa ko ah kay yow doo ki may mës a abal xaalis yow mukk man li tax ma ñëw fii làmb la yow wóor na la ne yow liy faj sama yaay doo ci ànd. sa gaaruwaale bi ngay bàyyi. sa wax ci ngay bàyyi góor du bari wax. ñaw xam nga li ñuy waxatee ngi nii. billahi bu dee relation d'amour yëpp ba nii la mel baa naa relation. Zeynab arrêté di xuloog sa borom kër gi. gis nga jigéen li ko jig xam nga lan la. sa jëkkër bu la waxee bul dem. bul dem toog naa bàyyi naa. dama ne jigéen du mu bëgg du puukare dañuy bëggee kese dañuy décompressé dañuy féexal suñu xol xanaa neex. sëy xare la saa yow ci juree doom jam nañu la comprendre nga mi ngi la bëgg a wax ni baatu jam bi ñëw na jam c'est un peu agressif jam. toi tu n'es qu'une femme jigéen kese nga. bul ko keseel qu'elle soit mère fille épouse la femme joue un rôle majeur dans la société. Je peux te poser une question? Mais comment vous gérez votre foyer? Le problème de njëkkee, les goros, les wajang-wajang, et surtout la virginité. et li nga nekk di def nii du benn yoon femme émancipée maa ngi nii damaa émancipée mais terewul benn yoon ma xam samay valeur. Fatma je comprends tout ce que tu es en train de dire waaye sama jëkkër su meloon ni sa bos du ma nekk ci état bi Saxir mi ngi fi. gaaw nga de bar nga de aw. bar nga de. dégg awa su ma la waxee benn yoon. xoolal fexeel ba bu mu génn kër gi man maa ngi nii kër Mor Thiam dafa am lu may régler. ferme la porte de la maison et garde la clé. une clé qu'on a dupliquée comme t'as dupliqué ton cœur. boo jógee di taxawaalu bàyyi sa jabar naan réunion spectacle émission rendez-vous. Mercredi à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision.